أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu ñetteelu daje ñaareelu daje bi ñu ngi taxawoon ci fanweereelu aaya ak ñaar ci suuratul xajj ñi ngi naan juróom benn waaye fanweereelu aaya ak ñaar ci suuratul xajj foofu la ñu taxawoon tey ñu ngi doore ci fanweereelu aaya ak ñett ci suuratul xajj gannaaw auzu billahi min ashaitan rajim tafsir bi weesu ba ñuy daaneel yàlla dani képp koo xam ne màggal nga jaamukaay yàlla yi bërëb yi ñuy jaamoo yàlla ak xeet yi ñuy jaamoo yàlla mu ne loolu ak ragal yàlla la gu àgg ci biir xol léegi nag bërëb yi ñuy jaamoo yàlla ak mbir yi ñuy jaamoo yàlla loolu gëléem dafa caa bokk gëléem dana ko tudd ca kanam dana ni wala budna jaalnaaha lakum min sha'airillah waaw dana wax ne giléem defal nañ leen ko mu bokk ci yi ñuy jaamoo yàlla mbir yi ñuy jaamoo yàlla loolu nag moom la tudd fii moom lay wax ne lakum ñeel na leen fiiha ci jaamukaay yàlla yooyu manaafiu ay njariñ ñu ne giléem la ca jublu ay njariñ mooy lan bu tey ka nga xam ne ma ngay aj wara loj hadiyom muy gëléem bu ko jëndee mën na koo war waaw mën na koo war fu mu jëm ci biir màkka gëléem ga yóbbu ko fa ndax kat bés bañ koy loj jotagul mën naa aj ba bisu tabaski ga ci boobu noonu la koy ray booba la koy rendi diiru nag li mu nekk màkka am na fukki fan wala lu ko ëpp ci biir màkka ñu dooga bisu tabaski dooga jot loolee jiitu yëpp njariña nga ca mooy mën na koo war mu jëmee ko fu mu bëgg a jëm moo tax mu ne lakum fiha manafi'u noonu la ko xaasiye firee ne njariñ la mooy war gëléem nga ilaa ajalin musamman mu ne ba dig ba ñu tudd ba bu ñu tudd ba mooy lan dig ba ñu ni nag léegi nag faat ko muy bésub tabaski ba waaw yàlla nee na def naa loolu summa maxilluha gannaaw ba nag bërëbam bañ ko war a loje ilal baytil atiq jëm na ca néeg bu njëkk ba mooy kaaba ga gis nga de kaaba ga lañ koy loje si dañu wax ne bu fekkee bi ngay taxaw Arafat fekk na nga am sama hadiyu ba noppi bu boobaa minan nga koy rendee ji ñii ni muna waaw bu fekkee loolu amul nag ñu ngi koy rendee ji màkk ca kaaba ga ca wëru ifaada ga mi ngi noonu moo tax mu ne mu yóbbu nag hadiyom moomu mooy lam war a loj gis nga ka nga xam ne moo nekkul màkka waxoon nañ ko kooka la muy def moo tudd tabaski waaye kay aj ca màkka la muy lottal loola am hadiyu lañ koy tudde wana mu ne suma maxilluha ilal baytil atiq bërëb ba muy loje ba muy faate hadiyom mooma dem na ba ca néeg bu njëkk ba te mooy kaaba ga yàlla ni mi ngi noonu de kon jullit ñi foofu mooy place ba ñu war a jaamoo ji yàlla bërëb bu nekkit boo fa nekkee am na bërëb bu ñu war a mën a jaamoo yàlla looloo waral jàkka yi borom bi ni wali kulli ummatin ñenn bépp xeet jaal naa def nañ ñun man sakan jaamu waay nee na xeet wu ne defal nañ leen bërëb bu ñu mën a jaamoo yàlla liyaskuru ngir ñu mën fay tudd na ismallahi turu yàlla di sant
ala ma rasaqahum ca la yàlla wërsëgaleen na gël na leen ko gis nga wax ji leer na min bahimatil an'ami ci bàyyi ma yii di juri kër yi waaw muy jëm ci wàllu gileem nag xar ya ak bëy ya xéewal ga leen ci yàlla defal ñu man caa jaamu yàlla ba pare mën caa jëfandiku nee na loolu ne yàlla nee na war nañoo kon fàttaliku yàlla tuddu turu yàlla sant ko ci loolu yàlla nee na fa ilaahukum seen yàlla ji moom de ilaahun waahid benn yàlla de kenn ka mën a waaw ku ne mën naa bàkku ni man nangam laa sama sëriñ lii wala sama sëriñ lee nee na waaye yàlla moom fa ilaahukum ilaahun waahidun yàlla seen yàlla moom jenn la waaw jenn yàlla am de kon fa aslimu lahu la ñuy wax fa lahu aslimu fa aslimu kon wommatu leen lahu ñeel yàlla de baye boo ñu nangul ko nañ ko nangul yàlla nun de nangul nañ la mu ne wa basiril muxbitiin te nga bégal nag way toroxlu ñi nga xam ne nangu nañ ni yàlla mooy seen yàlla juluñu keneen di dendale ak yàlla nee na yéen saa salaam bégalal ñooñu ni ëllëg yàlla dana leen fay ci seen ñàkk bokkaale gu waaw yàlla daal bëggul ko ko bokkaale wa basiril muxbitiin ñooñu ñana mu ne alladina mooy gaañ nga xam ni ida dukirat ida dukira bu ñu tuddee allahu yàlla foo xam ne tuddeef na fa yàlla rek wajilat daa di jàq xulubuhum seen xol ya nee na ñi nga xam ne fu ñëw tuddee yàlla rek mu mel ni dafa am loo def ci ñoom wa sabirina ak way muñ ña nga xam ne ña ngay muñ ala ma asabahum ca li leen dal lépp li leen dal ci ay musiba ay nattu balaa bu mën a tege ci seen kaw ñu muñ ko yàlla nee na bégalal ñooñu de ñooñu itam muñ googee ñuy muñ la dal ci seen kaw yàlla nee na danaa leen ci fay de ak ñan yàlla ni wal muqimi salaata awil muqimi salaat ñi nga xam ne dañuy taxawal julli wal muqimi salaati ñi nga xam ne dañuy taxawal julli ñi nga xam ne fu julli jotee ñu def ko ca waxtu wa muqimi salaat ñi nga xam ne ñu ngay julli ca waxtu julli yàlla nee na ñii bégal leen ni danaa leen fay ci julli waxtu yi ñuy julli waaw ak ñan yàlla nee na wa maa razaqnaahum yunfiquun ak ñi nga xam ne wa yunfiquuna dañuy wërsëg dañuy joxe maanaam dañuy dundale bi maa razaqnaahum ca lañ leen wërsëgal mimmaa razaqnaahum lañ leen wërsëgal yàlla nee na ñi nga xam ne li ma leen jox mu néew mu bari dañ koy bokk ak sama jaam ñi yàlla nee na ñooñaat danaa leen fay cala nee nag wal bud na gileem gu rëy albud waaw albud na gileem yu rëy yi waaw wala na yàlla ni gileem mu ni ñu ni mooy gu rëy ga jaal naaxa yàlla nee na def naa ko lakum ñeel leen min sha'airillahi mu bokk ci mandargay jaamu yàlla yi lakum ñeel leen waaw wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah foofu la jumla ji yam maanaam gëléem yu mag ya def naa ko ñuy mandarga ci jaamu yàlla kon manees na caa jaamu yàlla comme niñ ko waxee woon léegi jënd ko def ko haddiyu war ca jariñu ca dem ba ca kaaba ga nga rendi ko foofa mu tëbaat ni lakum ñeel na leen fiiha ca haddiyu moomu muy gileem ga xayrun yiw wu bari wala leneen da dul gileem te nga tolloog moom muy lu mel ni nag wa lu mel ni xarma wala lu mel ni bëy wa yàlla nee na lii de aj la faskuru smallahi bu ngeen demee nag ba pare ci ba dara desul lu dul lottal ko muy rendi ko yàlla nee na faskuru smallahi na ngeen tudd tur yàlla de na ngeen bismillah yaa lay ha ca rendi ga na ngeen ko rendi waaye nag wax bismillah ca rendi ga sawaafa ngeen di way sàppe tànkam ya gilem buñ koy loj dañuy tàllal tànk ya yamale ko benkal benn tànk ba takk ko mu taxawee ñetti tànk ñu lem loosam wa bu ko defee ka koy loj rek daa di jël paaka ba loj ko waaw buy metti de ñu ni metti na yàlla nee na nag bu ñu lojee gileem ga fay saa wajabat boo xamante ni rot na muy daanu na junubu haa wetam ya
bu xasee daanu mu asaf li ci des lépp ba nga ko gileem kay boo ko xasee daaneel waaw la cay topp mooy fees gaag ya ca aju daggate gaag toggu ga loolu lépp suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu xasaf na ko ndax wax suma yu'lamu jaa'izun mu ni fa kulu minha lekk leen ca waaw ba mu daanoo du daanoo rek ñu lekk ko waaye ba mu daanoo bala cay topp lépp topp ca yàlla ne na fa kulu minha man ngeen ca lekk waat ay mu ngeen ñamal ca alqaania aji doylu ja ka nga xam ne am na sax mën nañ ko caa may de wal muxtarra ak aji gaar ja ka nga xam ne da caa yem yàlla nee na jox leen ko ca ka ñëw yem ca na ca lekk borom bi ni kazalika nii maanaam ni lii demee saxarnaaha lakum laa leen ko tàggale tale waaw yàlla ko tàggat gileem bu ko yàlla tàggatul woon nit doomu aadama wala xale bu ndaw du man ci moom loolu man koo jëme fu ko neex bu ko bëggee daaneel ko ray ko togg ko lekk ko yàlla nee na loolu gileem ak dayoom ni mu toll nit waru ko woon a mën a def loolu te kenn nit mën na koo def loolu yàlla ni kazalika saxarnaaha lakum noonu laa leen ko tàggatale ba loolu yomb leen ndax lan laalakum tashkurun ndax ngeen sant ci yàlla ci sant ko war na amaana yéen bu ma leen defalee lii lépp ngeen ki def lii kat yeyoon a cant ngeen sant ma yàlla nag ni waaw rey googu ñu leen di reyloo gëléem yi ak nag ya xar yeeg bëy yi man soxlawu ma yàpp woowa yàpp du tax nga am yàlla waaye lay tax am yàlla ma nga ca gannaaw yàpp wa loolu mooy lan yàlla ni lan yanaala llaaha du am yàlla de du tax nga jot yàlla luhumuha yàpp woowu yàpp gëléem gi du tax nga am yàlla wala dimaa'uha du jaageene deret ja taxulaa am yàlla mu ne walakin waaye kay yanaaluhu taqwa minkum lay am yàlla mooy ragal yàlla gi nga ragal ba li mu digle nga jël sa alal def ca defal ko ka mu ne ragal yàlla loolu nga def ragal yàlla googa ca ngay amee yàlla waaye du def ga waaw taqwa minkum ragal yàlla googa moo lay yóbbu ci am yàlla ni kazalika naka noonu daal saxaraha lakum yàlla nee na noonu laa leen tàggatale ak ragal yàlla ba ngeen mën a def loolu te ragal yàlla nekk ci yéen waaye ku ci yàlla tàggatul woon ci looloot mën nga koo def te doo ca ragal yàlla yàlla ne def naa lii lépp li tukabbiru laaha ngir ngeen di màggal yàlla di ko tudd allahu akbar ya di jib ca kaw ala ma hadakum ci yàlla gindi gum leen gindi ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ loola waaye mënuñu ko yàlla gindiwu leen ba ñu mën a def loola kon ay takbiraat yooya war na wa bashiril muhsinin yàlla ni nag bégalal ñi ko rafetal ñi nga xam ne rafetal nañ li leen yàlla sant ñu def kon nañ ko war a defee jàpp ne rek yàlla leen sant ñu def bégal leen ni ñoom it am na lu ma leen dencal inna allaha naka yàlla nag yudaafi'u dana jañal dana défendral anil ladina amanu ci ñi nga xam ne gëm nañ yàlla nee na képp ku gëm lépp loo xamante ni dafa laa jublu nar laa lor man maay défendre loola man maa koy jañ ba du agsi ci yow inna allaha naka yàlla nag laa yuhibbu moom de soppul bëggul ku la xawaanin bépp woraa kon kafuurin kuy weddaa kon koo xamante ni daal dafay wor tey weddi yàlla nee na bëgguma kooka yàlla ni udina lilladina digal nañu laaya ji nag wax nañ ni mooy aaya ji njëkk a wàcc ci jihaad waaw yàlla ne xeexee leen tey moo tax ko xeexal yàlla tooñoo dañ laa tooñ képp ku jox xeexal yàlla xeexal islam tooñoo dañu laa tooñ waaw kuy xeexal islam rek dañ laa tooñ yàlla nee na udina lilladina udina maanaam yëgal nañu lilladina yuqaatiluun lilladina ñeel ñi nga xam ne yuqaatiluun dañuy xeex ci yoonu yàlla nañ leen yëgal ni bi annahum zulimu nañ leen yëgal ni dañ leen a tooñ de waaw weddi li yàlla waaw weddi yoonu yàlla rek mooy tooñ kon ku weddi yoonu yàlla mën ngaa dem xeexeek moom daf laa tooñ te yàlla nee na mën ngaa dem xeexi wa inna allaha te naka yàlla
ala nasrihim la xadirun la nga ni wa inna allaha naka yàlla la xadirun aji attan la ku mën la ala nasrihim ci dimbali leen yàlla mën na leen a dimbali de lii nag mooy demal xeexi nag demal xeexi te dama lay dimbali ci xeex bi yàlla nee na jullit ñi mën nañoo dem xeexi te bu ñu xeexee yàlla nee na danaa leen dimbali ca xeex ba mbokk yi kon ñu ngi ci suuratul hajji ci fanweereelu aaya ak juróom-ñeent foofu la ñuy taxawandi incha allah ba ñëwaat jokk yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaalu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp nag yàlla mbaaxam la lu ci lëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaha ñàkk matu doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mënam ci yooyu ñun moom in uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqiyya illa billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi mina shaytaani rajim mbokk yi ñu jaaraat ci tafsir bi niñ ko yàgg a defe ñu ngi ci suuratul hajji ci fanweereelu aaya ak ñett yàlla nee na kana a'uudu billahi mina shaytaani rajim nee na lakum ñeel na leen fiihaa ci yooyu ñuy jaamoo yàlla manaafi'u ay njariñ lu mel ni gileem ga ilaa ajalin dem ba dig musamman ba di bu ñu tudd muy fañ ko war a loje muy fañ ko war a rendee summa mahilluha gannaaw ba nag bërëbam ilal baytil atiq dem na ba ca néeg ba di aji jëkk muy kaaba ga yàlla ni wali kullu ummatin ñeel ne bépp xeet jaal naa def nan man sa kan ab jaamukaayu yàlla liyadhkuru ngir ñu fàttali ngir ñuy tudd ismallahi turu yàlla di ci sant alama rasaqahum ca la nga xamante ni wërsëgal na leen ko min bahimatil anaami ci bàyyi may juru kër yi fa ilaahukum seen yàlla ji yéen ñëpp de ilaahun yàlla la waahidun bi benn genn yàlla am kon fa aslimu lahu kon wommatu leen jëm ci moom bu ko defee wa basir nanga daa di bégal almuxbitiina way toroxlu ña ba xam ne yàlla rek mooy yàlla keneen nekku fa alladina gaa ñi nga xam ne ida dukira allahu dem tuddeef na yàlla seen kanam wajila daa di jàq xulubuhum seen xol ya ñooñu ngay bégal ni da am na lu ma leen dencal wa saabiriina ak way muñña ña nga xam ne dañuy muñit bégal leen am na lu ma leen dencal ñay muñ ala ma asaabahum ca la leen jot cay musiba ak i balaa wal muqimi salaati ak ña nga xam ne dañuy taxawal julli ñooñaat bégal leen de ñay julli ca waxtu ya danaa leen bégal ca julli ga ñuy julli ca waxtu ya wa mimma rasaxnaahum yunfiquun ak ña nga xam ne wa yunfiquun ña ngay dundale mimma rasaxnaahum ca lañ leen wërsëgal wal budna yàlla ni gëléem rawatina gu magga ja'alnaaha def nan ko nun yàlla lakum ñeel leen min sha'airillahi mbokk ci mandarga yi ñu mën a jaamoo yàlla te lakum ñeel na leen fiiha ci jaamu googu ngeen ci jaamoo yàlla xayrun aw yiw hu bari kon faskuru smallahi na ngeen di tudd tur yàlla alayha fa rendiga bu ngeen ko dee loj na ngeen tudd tur yàlla so waafa ngeen sappe tànkam ya fa ida wajabat boo xamante ni daanu na junubuha wetam ya fa kulu minha lekk leen ca man ngeen caa lekk waat'imu ngeen ñamal ca alxaani'a ka nga xam ne aji doylu la wal mu'tarra ak ka nga xamante ni aji gaar la yàlla ni kadhalika naka nii lii am nii li ko waral mooy nii mu amee taxarnaaha lakum laa leen ko tàggatale ba ngeen mën caa def loolu la'allakum mbes lee yéen ndaxte kon mu ni mën naa am yéen tashkurun ngeen jaare ca sant yàlla ni lan yanaala llaaha du am yàlla nag luhumuha yàpp wa wala dimaa'uha du jaageeni deret ja walakin waaye yanaaluhu dana am yàlla attaqwa minkum ragal yàlla gay jóge ci yéen kadhalika yàlla ni naka noonu saxaraha lakat la tàggata ak ragal yàlla lakum ñeel leen li tukabbiru ngir ngeen mën a kabbar di tudd tur wa mu ne li tukabbirullaha ngir men mën a kabbar di màggal yàlla ala ma hadakum ci gindi gum leen di gindi ba ngeen mën a def loola yàlla ne wa basiril muhsinin bégalal way rafetal ña nga xam ne rafetal nañ ko ba def nañ ko te jàppewuñ ko muy dara inna allaha naka yàlla yudaafi'u mooy jañal mooy défendral anil ladina amanu ci ñi gëm
inna allaha naka yàlla laa yuhibbu moom de soppul kulla xawaanin bépp waraa kon kafuurin kuy weddi waa kon kay ware tey weddi yàlla nee na sopp moo kooka yàlla ne udina digal maanaam yëgaleef na lilladina yuqaatiluuna ña nga xamante ni ña ngay xeex ci yoonu yàlla ña nga leen di yëgal ni bi annahum zulimu ñoom de dañ leen a tooñ waaye tooñuñ kenn ka tooñ mooy kay xeex yoonu yàlla kay xeex yoonu yàlla ak kay xeex ak xeexal yoonu yàlla duñu yam yàlla ni wa inna allaha te naka yàlla nag yàlla moom wa inna allaha naka yàlla ala nasrihim ci dimbali leen la qadirun ku ko man la nga ne inna allaha naka yàlla la qadirun ku man la ala nasrihim ci dimbali leen mbokk yi foofu la ñuy teg baaraam bi di fanweereelu aaya ak juróom-ñeent ci suuratul hajji yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu defañ dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu